asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen ñu seetaan fii ci Buzz SN TV ñoo ngi leen nuyu baax a baax di leen jaajëfal di leen bégee di leen ñaanal jàmm ak xéewal di ko sàkku ci yéen seen xarit seen mbokk ndongal Cheikh Anta moo nekk ci kàddu gi tey nag ñu am jotaay bu yees peq boo xam ne mu ngi tudd feeñal jàmbaar mu am jenn jàmbaar joo xam ne ndaanaan dëgg la macha allah xam naa ne bu nuyoo di ngeen xam mooy kan bu ko defee ndaxte ak njàmbaaram moom foo ko takk rek wees na ko dañ koy bàyyi mu nuyoo ba noppi wax mooy kan incha allah rabbi buñ xuusee ci waxtaan dinañ xam ne kii jàmbaar la incha allah salaamaaleykum. salaam sëñ Pape ñoo ngi lay siyaar baax di la màggal di la jox sa wàccuwaay man ñoo ngi ma gën a xam ci Cheikh Badar mais fii ci Touba nag Cheikh Ouda ji moom lañ gën a jàpp. waaw damay dégg Cheikh Badar damay dégg Cheikh Sey damay dégg Cheikh Ouda yooyu moom lu waral ñetti tur yooyu. bu dee Cheikh Badar ki ma tudde la bu dee Cheikh Sey ji ma sant moo tax bu dee Cheikh Ouda nag fii daa am ay seex kenn ku ne boo waxee Cheikh Ouda dinañ xam ki ngay wax waaw parce que am na ñu jot a jaar ci gaaras ñoo xam tey ji boo leen fekkan fenn di ma laajte boo nee Cheikh Badar duñ xam boo nee Cheikh Sey duñ xam waaye boo nee Cheikh Ouda dinañ la xam naa kooku. kon mi ngoo ko kon Cheikh Badar la Cheikh Ouda Cheikh Sey yëpp rek boo ci wax mu dem fii ci gaarasu bees bi la nekk di ndaanaan koo xam ne jàmbar dëgg la ci wàllu liggéey bi muy liggéeyu cosaan dinañ waxtaan ak moom bu baax a baax dugg ci biir liggéey bi lëj mba ci génn ci ay mbóot yu bëree ba tegal leen koy askan wi ngeen jariñoo ko incha allahu rabbi Cheikh liggéey bii di kuude gi lan moo la ci dugal. loolu nag maanaam man ci laa juddu ci laa yaru ci laa nàmp ci laa judd man ci laa judd ci laa yaru ci laa nàmp musuma ko boole dara nag musuma jàng beneen métier musuma am beneen patron bu dul sama papa moo ma jàngal métier bi ci fi moom laa juddoo moo ma jàngal métier bi ba nii. ba nii nga toll nii waaw ba nii ma toll nii. ci métier mi nga juddu ci nga màggee ba ni nga toll mosoo liggéey benn liggéey bu dul kuude aw ay ndomba ak yu mel noona kuude gi xam am na xaalis de nit ñi dañuy takku rek. waaw kuude gi am na xaalis papa waaye amul xaalis ci côté Bawol bi mais bu doon beneen côté moom mën na am xaalis mais côté Bawol bi say xarit ñoo fi ne say nit say am di jàmm faaw nga ciy jàpp faaw nga ciy jàpp mais am na xaalis moom bu dee seetlu ci dara rek pour liggéey rek moo la tax a jóg mais am na xaalis moom. bu fekkee seetlu ci dara am na xaalis noonu la ko sëñ bi waxee waaye day mel ne kuude gi bëri na ay risques yu ci nekk maanaam ay yoo xam ne daal nit ki day jéngu dëgg mën ko def wala mu amu yu rëy léegi bi ñu ñëw rek fekk ne la nga yor ak ndombo goo xam ne ñoo ngi lay nuyu waaye nangoo wax ak ñu nag ñoo taalal loxo loolu lu ko waral. waaw gàllaaj ji ma doon def day bañ wax mais borom jëpp ni sax mën naa ko ëpp na génn ndomba mais mën naa ko xëy di ko defal ba ngoon jot maanaam kuude gu ñuul lu ci waay bëgg mën naa koo xëy di la ko defal ba ngoon jot sa gàllaaj lu ci yàq mën naa laa fay loo mu fayee ko. léegi gàllaaj gu bañ wax boo waxee gàllaaj gi lay yàq wala nit ki ëw mooy yàqu. waaw am na ci yoo xam boo waxee gàllaaj gi mooy yàqu am na ci yoo xam nag boo waxee nit ku doonatu uude mën na la yàq ki nga xam ne doonatu uude mais ki nga xam ne ab uude la bu waxee gàllaaj gi mooy yàqu mais uude bi du yàqu. uude bi du yàqu loolu lan moo ko mën a teqale ku nekkut uude ku nekk uude te ñëpp nekk ay uude di ëw ay ndomba. déet ñëpp koy dund uude da nga daan ñëpp di ñaw waaye ñëpp koy. ay uude lañ koy ndax képp koy ëw ab uude lañ koy woowee Cheikh. waaw uude lañ koy woowee. waaw waaye du uude. waaw léegi teqal ñu ko ñun. li ko mën a teqale bari na parce que lii nii rek boo ko fi kii di indi borom ba mu ko fi indi rek yaakaar naa jaar na fu bari. gisul ku ko defaral. ci uude koy defar te moom jaar na fu baree bari mais bi mu dikkee dama ne ko naa ko defaral ci jigéen moo ko moom. maanaam kon xam nga uude moom bu demee ba am yoo xam dañ koo war a ëw ci mënu koo ëw kooku moom am na lu des. métier mu mokkut la wala ñàkk ne bokk ci xeet wi. am na loo xam ni ñàkk a bokk ci xeet wi la am ñoo xam ni du mécc danoo yaakaar ni yomb na rek ñu dugg ci. am na ñoo xam danoo yaakaar ni yomb na mais adduna moom yaakaar naa dara yomb fi. waaw loolu dëgg la waaw. barki démb maa ngi waxtaan sama benn magu muude koo xam ne moom itam yàgg na aw lool mu may nettali menn mboor moo xam ne na waa ji da doon liggéey ak ndomb goo xam day bañ ko dóor mu juum dóor ko ndomb gi daa explosé tel la def mu sànni ndomb gi dem dugg ca teen ba loolu moom ndomb gee ko xabtal mu dugg ca teen ba wala lan la loolu lu yéeme la ci man bi ma ko waxee. kooku war a dugg ca teen ba de bu doon ma ne du ma dugg ca teen ba. non la demee de neen ba nii xamuñu lan moo ko yóbbu ca teen ba waaye ndax ndomb gi bañ dóor boo ko dóoree am na ay conséquences yu war a ñëwaat ci yow wala ba léegi ci ndomb gi lay am ni ki wax. waaw maanaam xam nga nag loolu lépp ba jëm ci xeetu métier mu mokkut la. parce que man boo mën balu fital jox ma ko dama ko ëwloo su ma xoolee dinaa xam lii balu fital
bu dee leneen nga xam ne lii leneen la pour nga war koo dóor parce que man ab commandant woo na ma ci ancien garage bii am lu may defarloo ni ma balu fetal bi ngay fett fii pour poudre bi la soxla ma ne ko loolu duma la ko defal xanaa yaa ko defal sa ndax xam ma ko bal bu toog bu mënuma ci dara daal yaay def lépp ba pare jox ma ko waaw loolu moo tax kooku waru ko woon a dóor moom li muy dóor war naa xam lan la ak lu mu dóor mais aw yi ci gën a jafe moom doo ko dóor moo gën a jafe doo ko dóor waaw moo gën a jafe ci aw mas naa laa ñëw fekk la fii ñu ne la lii kenn du ko dóor waaw moo gën a jafe ci aw moo gën a jafe ci aw moom loolu moom faaw nga jël say matuwaay ba mu dët sëkk mooy li nga war a dóore lépp nga dajale ko ba mu dëgër nga wut benn affaire takk sinon boo ko naa kooku doo ko tey damay dégg it naan léeg-léeg ñu liggéey loo xam ne da nga naan dungu def yaramu neen loolu moom xanaa kenn du ko def ci public bi ci ab néeg lañ koy defee wala loolu mënut a am non loolu am na loolu man mii sax dama koy def waaw mais mi ngi mel ni ma dugg sama toilette di sangu rek parce que yow foofu borom gàllaaj ju du fe nekk néeg lan lay wutal boo xam ne bant loolu lépp nga néeg bu set nga dugg waaw ci bunt bi lay taxaw nga wan ko sama yéree ngi nii teg daal di ub bunt bi boo paree fëgg ko ni ko pare na yaag yàlla dong moom compliqué wu loolu da xanaa dana la fay alal ju bëree bëri moom waaw ba tey mooy li ma la wax ci biir wax léegi rek parce que gis nga ki fi ñëw léegi la am la ma jox waaw maanaam say nit la ñuy nekk rek buñ amee dañuy ñëw bu nu amul dañuy ñëw waaw fi ndool nii tey jii nii boo seetee ñi ëpp ñu la koy defar say nit la ñuy nekk ñoo xam ne suñu la joxut dara di nga leen ko defar waaw waaye loolu moom kenn mënu koo fay moo gàllaaj doo wax kenn mënu koo fay waaye nag say nit ñooy ñëw ñoo xam ne ñii yaa leen ko mën a defal yaa leen ci mën a dimbali yaa leen ci mën a jàppale ci sa biir liggéey nga jàppale leen ci yàlla tax waaw noonu lay demee say nit lay doon ñoo xamante nii rek yaa leen di jàppale ci yooyu moo tax yéen yu rëy yooyu yëpp ngeen koy jànkonteel ci loo xam ne kii na uude bu njëkk dama daan dégg ku joxe fu sori ñëw di laaj damitu paaka wala paaka bu jeex paaka bu uude ëwee ba mu jeex ñu koy ñaan loolu ndax daa am njariñ waa jeexatu uude waaw jeexatu uude am na njariñ waaye nag amatul léegi li tax amatul léegi uude yu bari léegi laam la ñuy daggee bu njëkk uude yi paaka la naan ca paaka bi li tax mu daan jeex dañ ci daan memm deru nag dañ daan xëy di ko dagg ba ngoon jot deru nag memmi marakis ba marakis bi lépp der lay de da ngay xëy di memmee paaka ba jant so loolu mooy waral paaka yi jeex paaka yi moom ngay defale moom ngay bërëse moom ngay dagge bu njëkk paaka la ñuy bërëse der bi moom la ñuy dagge moom la ñuy memme mais mem bi nag moo gën a jël mooy gën a jeexal paaka bi ndax mem bi da ngay daas lu bari deru nagu dund lay nekk ngay daas paaka bi di xëy di ci dagg ba ngoon jot am na nu mu sax da ngay continuer ba ay 22h 23h loolu mooy waral paaka bi daan jeex mais paaka bu jeex maanaam neexut a amal ci uude kuure gu ñuul. neexut a amal ci kuure gu ñuul. parce que man mën na maa uti du ma yor paaka. mën ngaa uti du ma yor paaka. waaw mën na maa uti du ma yor paaka léegi loolu moom bëreetul. ndax loolu daa am galaaj yu ñu doon def wala lan moo waraloon nit ñi di ko faral def jeexatu uude googu. waaye jeexatu uude dégg naa nag mu ne su koo tulal. waaw ci leen wax waaye nag jàpp naa ne moom du jeexatu uude bi nga xam ne dañ ci daan memme ay daal mën naa nag jeexatu kuude comme mag ñi bu njëkk ba naan daas waaw bu njëkk am na mag ñoo xam ne dañ daan daas ñi di ëw kuude gu ñuul mais jeexit bi du yomb mën naa peut-être jeexit yooyu moom lañ daan wax naan neexutu tulal moo tax am ñu ko daan ñaan mais nag musuma dégg ñu ne gàllaaj la mais musuma dégg daal ñu ne neexutu tulal kon gànnaay daal lañ ko daan doyee gànnaay waaw moom lañ ko daan doyee waaw dañ ko daan gànnaay di loolu am solo la kon jeexitu wuude te léegi day mel ne bëreetut ba léegi li nga xam ne mooy ndomba léegi da ngay dégg naan ay ndomb ak pàq ay ndomba yooyu loolu lan moo leen wutalee ndomba xàpp la tudd waaw ndomba xàpp pàq amul bu xaw a mel ne lu kaara nu tudd boobu mooy pàq rek mooy yam xàpp rek mooy bu tàpp ndaal bi mooy ndomba xàpp mooy xàpp waaw am na ñu koy wax xàpp kebe waaw am na benn affaire boo xam ne ngaakaan Touré la tudd mais day am gàllaaj yoo xam ni ki nga xam ne yàgg na ci kuure gi yàgg na ci buñ ko indilee gàllaaj ji dina xam ne gàllaaj gi diw moo ko liggéey fee la jóge ndombe gi lii lay jariñ am na ko ma ko doon laaj sax am na ko ñëwoon fii dama laaj ni ma ndax uude gàllaaj buñ ko jox rek dina xam baax na wala baaxul man ko déet loolu moom mënuma la ko assuré waaye am na gàllaaj yoo xam daal boo ko indee ci uude bu mag dina xam ko koy defar ak fa mu jóge ak la ko tax a jóg nga xam da ngay téye gàllaaj gi rek xam fa mu jógee waaw xam mbirum gàllaaj li ko tax a jóg ak ko koy defar ak li muy jariñ loolu dina am waaye nekkul gàllaaj gu ñu la indil nag nga xam ko waaye nekkul gàllaaj gu ñu la indil nga xam ko nit dina ëw ba yàqu ci wala yàq ci moom mën naa yomb waaye ndax yàqoo ci kuude mu mën naa yomb na
pour yàqoo ci. yàqu ci nit ki si jëm am fi ay jafe-jafe ay gàllankoor yoo xam ne liggéey bee ko teg loolu ndax dana am ci xeeti gàllaaj yi muy jëfandikoo yi muy gis. waaw waxaan naa la ko ci biir wax. ci biir wax waxaan naa la bu dee uude la. moom du yàqu parce que tey jii yow mii am na foo xam bu ñu la fa tegan andi la yoo xam ni. mosoo koo xam mosoo koo gis. nga war koo def di nga tëdd sa xel di ci ne wala boo tëdd gént lu mel noonu rek affaire da lay xaw a am nu mu la def. mais waaw mais ki nga xam ne moom li olof naa doomi mbot ndox rëyu ko li nga xam da nga koo tërbi ci say waajur nekk ci ba am ci ñaanu waajur nekk ci konne ñu jël bagage ya mag ña daan ëwee nga xam amul dara loo kereel sa bopp bagage ya mag ña daan ëwee lan jël jox la xam-xam bi moom nga jël di ko continuer di wax loo man di def loo man bu ko yaakaar naa amul benn problème waaw. métier bi métier am ndono la wala métier am njàng mu ñu war a jàng la jàpp nga nit daal war naa jóge fële ñëw daal tey man ku de laa dem jàngi fexe mën a defee ndomba toog fële beru sama place di liggéey wala nit ki da ko war a doon ci ay maam wala ci baayam. waaw doon moom mooy réalité mais nit it yàlla dina maye mën ngaa ñëw jàng man waaye nag daa neexut a jàng daal di koy complété dina am loo ci man mais pour nga mën lépp day jafe parce que tey bu dee métier am daal moom mën nga koo jàng man ko te du yàgg métier am daal mën nga koo jàng 2 mois 3 mois man ko dem beru wala gën ngaa bëri 1 an lii nag mën nga cee nekk ñaari at am na loo xam bu ñu la ko indilee doo ko mën nga cee ne ñaari at am loo xam bu ñu la ko indilee doo ko mën parce que bus bu set ak lan lay indi bus bu set ak lan lay indi waaw ci yow li nga jàng day am loo xam jàng nga ko waaye day am loo xam ak seegut ci yow mosoo koo gis dañuy xëy indil la ko rek doo xam noo koy defaree waaw. yow ndomba yi moom mbaa doo leen jaxase ndax ndomba moom buñ ko xasee ba ëw rek nit dootu ko xàmmeeti kii indi la ndomba Moussa Ndiaye indi la ndomba Khoudia Fall indi la ndomba nga ëw ndomba yëpp dajale leen ci benn barab mbaa doo ko jaxase jox kee galaaj jàmbur lor ke ca des. waaw loolu comme li ma la wax ba tey rek nit ki moom li nga xam ne mooy sa métier nga xam ne moom nga nekk mosoo koo boole ak dara di nga ci am intelligence boo xam ne kenn du ko ci am parce que man ñi yaakaara ne damaa jaawale seen gàllaaj yëpp dama koy teppi wan la sa kanam. teppi gàllaaj gi ba nga ni moom la am na ñu ma fi jot a jaaral ñu bari waaye dama koy teppi wan la ba nga gis parce que man bu ma ëwee ndomba bu dee ndomba gi fas la ndomba gi mbind la xàmmee naa ko bu dee ndomba gi fas la ndomba gi mbind la xàmmee naa ko bu dee ndomba gi fas la ndomba gi singoor daa nga xam singoor lay nekk ndomba yi qualité ndomba yi duñ tolloo dimension ndigg yi duñ tolloo parce que kenn ko ne dañ koy natt dimension yi duñ tolloo ba pare am na ci ndomba yoo xam ne gaw yi duñ bokk bi juróom-ñaari la yow bii benn lay am bii 5 lay am bii 6 comme loolu nit ki dina ko mën a kii mais dina toll foo xam nag bu fekkee ndomb yi ngay ëw yëpp benn gaw la ci ndomb yëpp di mbind day am marque ki fi njëkk da nga ciy def 1 xàmmee ko ki ci def nga def ci 2 da nga koy marqué mais dina toll foo xam nag moom duñ ko marqué di nga xam ne gii singoor la gii fas la gii mbind la gii ñaari gaw la gii ñett gaw gii juróom-ñaar moo tax ñu koy wékkandoo boo dikkee boo ne sama ndomba laa jës ñu ne juróom-ñaari gaw nga joxe woon ñu yëkkati juróom-ñaari gaw jox la fukk ak ñaar ñu yëkkati fukk ak ñaar jox la benn ñu yëkkati benn jox la ndomba yi mooy am ab ràññale seen biir ñoom ba pare waaw loolu moo tax nag du jaawlo loolu moo tax kon liggéey bi du jaawloo muy kañ dañ am na ci yoo xam dañ leen di xàmmee am na ci yoo xam ne dañ koy ñoo xàmmee seen bopp kon loolu leer na Cheikh lan nga dund ci kuude gi lu la marqué ci wàllu xañ na mën nañ ko wax conséquence ba nga xam ne ba suñu jonee yaa tey da ngay toog léeg-léeg sa xel dem ci mu def lay ree wala mu jaaxal la wala loolu amu ci. waaw loolu am na nag waaye nag loolu moom nañ ci sant yàlla bu baax parce que li ñu ci génne mooy ñaanu waajur moo ñu ci génne parce que ñun bi suñu waajur yal nag suñu borom xare àjjana ci jéggal suñu waajur bi muy dund lépp lu ñu daan def dañuy ñaanal lépp lu ñu daan def avant may toog fii jox na ma biteel ñëw ànd ak man ba fii mu wisal ma ko ba pare ma doog a toog parce que conséquence bi mooy lan doon naa defar benn mbaru fital ak fital mais fital gi rëcc nañ cartouche bi mais am na bal bu armé wu am na bal borom nag jàpp na ne amut bal léegi ma teg ko ci der yi di ko desee pour nat pour war koo defal poset léegi nag sama ñi fiy fréquenté ñëw di xool kenn ku ne naa lii baaxut ak baax na ak baaxut heure añ lu mat fukki nit wër fital gi benn waay teq fital gi tàkk suñu biir boo dalul kenn waay non heureusement dalul kenn moom waaw dalul kenn donc tiit nga rek booba ñi tiit bari na ñi fi nekk ñëpp a tiit yow laa wax tiit nga de non man tiit naa mais ñi fi nekk ni tiit na waaw tiit naa mais ñi fi nekk ni tiit na parce que jamono yooyu si yàlla dogalan mu laal kenn nit kon naga ni ñoo ngi ci conséquence mais nag lépp sant yàlla waaw boo amee ñaanu waajur moom yaakaar naa pour lu la kii moom du yomb te boobu ñu wër fital gi bari na heure añ la woote nan añ ñëpp ñëw wër fital gi ñu teq mu tàkk suñu biir ci ba léegi ni laalul kenn nga xam ne yow mbar nga ko doon defal mbar nga ko doon defal mbar nga doon defar fetal gi ba loolu na la jay fekk day mel ne li ñu jërloon ci waxtu mooy nekk ci waaj a jeex ñetti simili dong moo ñu desee bu ñu leen wax tàggool Cheikh
yan kàddu ngay tënkee rawat na ñaaxe ko ci ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi ci wàllu kuude gi. waa ndaw ñi nag ci kuude maanaam daam ñoo xam ne bi ñu ci duggee maanaam yeggul jànguñu ko daal bi ñu ci duggee yeggu ndax nungu ci woon a dugg mais ñun dañ cee teel a dugg parce que ñun moment bi ñuy ëw booba mag ñi ñoo ko daan def ca mag ñi dañ cey néew doole ca moment bi ñuy ëw ñun ëw day laaj technique ba pare comme ça sama classe gi nga mën a xëy defar ay 10 ndomba ay 20 ndomba bu njëkk mag ñi ñaari ndomba la ñu mën a defar ci bis bi wala juróomi téere ci bis bi moo taxal ñu baree bari nag teel na cee xam teel na ci wan a taamu parce que ñun suñu place bi ñu nekkee ancien garas sama papa moo fa nekkan ak man ak sama beneen rak nga xam loo indi ci bis bi dañ la koy defar nit ñi teel na noonu ànd loolu moo tax ñun dañ cee teel a dugg bi daal yi yàqu rek lan dem ci kii bi parce que man daal laa njëkk daan def daal laa njëkk a jàng moo waral mais ba léegi nii nag uude moom am na ay jalti yi ne daal am na ñoo xam daal bu ñu la wëlee saa yi la yàlla xam doy na mais am na ci ay professionnel ndax doo feeñal ñi nga xam ne bu ñu la wëlee sa la yàlla xam doy doo leen feeñal ci wala nga wax yenn secret yoo xam ne boo gisee ci ak ndomb rek xamal la yàlla xam doy na ndax loolu mënoon ñu ko baaxee te ñu tëj waa secret bi ci njëkk mooy téere ci boppam tey jii boo jëlee aw daalu dima nga dagg warawee daal yi bu dëppoo da nga koy xam daal yi bu dëppati ko da nga koy xam ku mën a téere bu defee noonu da nga koy xam téere day dëpp day duppati ko waaw téere bu dëppoo da ngay xam dëpp na bu dëppati ko nga xam duppati ko loolu ab secret la xañ na kon yéen ñi nga xam dañuy ëwlu ngeen bàyyi xel yooyu téere yi dëpp am day yàq dara ci gàllaaj gi da xanaa bu dëppee bu dëppati ko waaw dina ci yàq dara parce que téere am nañu bëree bëri ñoo xam dañ koy dëpp maanaam téere parce que am na sëriñ daara yi am na ñoo xam bu ñu bindee gàllaaj ba pare dañ koy roof côté buum gi war a jaare xamal ne la buum bi fii la war a jaar parce que am na téere yoo xam dañ koy juutal am téere yoo xam dañ koy wengal maanaam du nekk en norme mais sëriñ daara am na ñoo xam bu ñu bindee téere ba pare dañ koy roof sans calque ni la buum bi fii lay jaar nga xam téere boo ko takkee day légal mais nit ñu bëree bëri ñoo naan damay bàyyi takk téere damay bàyyi takk gàllaaj mais gàllaaj su leen ko defaralee nan ko war a saytoo ba mën koo takk mu nekk en régal loolu lañ xamut te gis nu ku leen ko wan li ñuy tëraloon ci waxtu moo jeex tàkk waaye duggaat nga ci ay ponk yoo xamante ni wax dëgg yàlla jaroon nañu leeral ko bu ko defee dañ lay bàyyi rek nga tàggoo jeneen jamono insha allahu rabbi waaw sant yàlla bu baax ci ñëw gi ngeen fi ñëw kontaan nañ ci trop ñoo ngi ñaan suñu borom guddal seen fan yéen ñëpp defal leen site bi mu kayo lool àgg fu kayo seen jort ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp kontaan nañ baax ci ñëw bi lay ñaanal baax jërëjëf Cheikh Badar la woon wala Cheikh Woude wala Cheikh Seye moom lañ amoonoon tey jii ci jotaay bii di feeñal jàmbaar ñu ñëw fii nag ci garage bi fekk ko fi muy jàmbaar dëgg boo déggee li mu nettali yëpp nga xam ne ndaw la loo xam ne waaye ndaw lu jàmbaare yàgg ci liggéey bi nekk lu mu doon ci ay maamam wala ci baayam di ci liggéey ba fi mu toll nii nekk lu nekk tubaarkàlla fekk ko ci lu nekk mu amee ko ci ñoo ngi ko ñaanal suñu borom doolu ko xéewal doolu nu xéewal di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen ñu topp nag ci Buzz SN TV jeneen jamono incha allah ñu indi keneen jeneen jàmbaar joo xam ne nañ waxtaan ak moom asalaamaaleykum wa rahmatullah feeñal jàmbaar